It makes me happy to meet you this evening on the Zer Info TV. Mesdames, messieurs, amis chers internautes, bonsoir et bienvenue dans votre chaîne leader qui rend visible tout ce qui est invisible. Tarkala machallah. Tey bu ngeen gisee suñu teewaay ak fi ñu ñëw tey ngeen xam ne ay ndaanaan lañ seet si bu ñu nee ndaanaan nag nit ki li nga doon ak li nga doon ak li ñu la boole doon nañu benn ndax ku ne xam na maako ak moo ko ñoo ko doonoo bokk noonu te bokkuñu fu nu tarkala machallah. Ñu ngi ak benn artiste boo xamante ne nii elle est reconnue un peu partout dans le monde de par sa voix elle nous fait voyager un peu partout dans le monde ma bàyyi la nga dégg mbokk internet yi. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk si turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay bu baax tamit di rafetlu invitation bi bu baax. ayca mi ngi noonu yaakaar naa lim nuyoo naa la tarkala macha allah Adja ñu gis la nga doon artiste ba pare One Way studio daal di am confiance yow daal lay indi si studio ñu bëggoon xam sa intégration si studio bi nu mu demee. One Way moom ba ma fi ñëwee ba tey gis ma fi dara lu ma métti te ñaan naa yàlla liggéey fii ba keroog ma fi jóge du ma am ak ñoom benn problème barki Serigne Saliou parce que ñi ngi def daal lu war ci ñun. intégration bi nu mu demee. maanaam li nga def ba ñëw fi. man nag fii su ma fi ñëwee yàlla Xaban Fall moo tax Xaban Fall mooy claviste bi moom ma fekk golf may joué programme mu ne ma suba ñëwal studio si laa fi ñëwee nekk fi une semaine après ci laa commencé adhéré. ayca mi ngoog da nga fee ñëw une semaine ñu gis ni ba nga fi ñëwee yàggul dara mais nga génnee single boo xamante ne ni gars yi ñu ngi koy savouré gars yi di si kontaan mu nekk labat bi nan la demee projet bi nan la demee ak One Way studio. labat ma moom dañ koo def mu génn nit ñu bëri di ko apprécier moom macha allah te tamit dañ doon répété fii rek xam nga rek mbiru yàlla di répété rek ma waaye rek tonton bu ne lii de nice na nañ ko enregistré affaire bi noonu la ñu dikkee. ayca mi ngi noonu tarkal bu ko defee damay ànd ak réalisateur yi ñu dem xooli élément boobu rek tuuti daal di ñëwaat si plateau bi. ayca ñu gis ni One Way studio tarkalla macha allah moo organisé événement bu rëy muy jàppale sunu ndaanaan yi le 11 décembre incha allah au Xéwal gi Night Club Adja Ba yéen a ngi pare loolu. événement bi mën naa ne du ñun kese koy pare daal àdduna koy pare kon ñoom tamit du ñu ko gën a bëgg dinañ si def lu ñu mën liñ ñu jox ñu jàpp ba mu mat def ko daal bis bi daal dañ koo man de dama koo yendu moom. da nga koo jagleel ndaanaan yi. ñëpp laa ko jagleel. parce que du ñun kese ñëpp a ngi koy xaar. est-ce que mën nañ leen xaar ci facette yu bees c'est-à-dire One Way studio maanaam xel bi mu am ba ne day créer lu mel noonu est-ce que da ngeen a génne ay album wala da ngeen a génne titre boo xamante ne war na leen mën a yóbbu foofu. jour soirée ba moom li ma la mën a wax ku nekk sa moo sa bopp ngay jël. loolu moom ñun ñëpp pare maanaam pare ngeen. ayca mi ngi noonu ayca mi ngi noonu temps bi daf ñoo xaw a xoj te yeneen artistes yi ñoo war a ñëw bu ko defee nga wax sa mot de la fin rek. waaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax di kontaan ci invitation bi. di nuyu waa One Way studio tonton bu la su ma limee daal dama. mais kan ngay woo si événement bi doo woote sax. événement bi maa ngi si woo sama waa koñ ak ñëpp ñi ma bëgg. ñan ñooy sa waa koñ. Baxdaar laa dëkk. maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ci événement bi ñu ñëw jàpp ci sama xarit yi ba ñi am na ñoo xam ne ñi ngi ba Tiwaawan sa dañoo bëgg ñëw barki Serigne Sall fu ne ñi ngi bëgg di ñëw. ayca mi ngi noonu mu nekk Adja tarkalla macha allah moom tamit xale la boo xamante ne Sénégal da ko war a bàyyi xel waaye banlieue da ko war a bàyyi xel ndax xale yi nga xam ne dañoo am talent kon yor people bi ngeen daal leen appelé incha allah au Xéwal 1000 francs moom la ngeen ñëw jàppale sunu